مولدنا والفاطمات لواتي قد ولد للنبي مذبيعي وعمر جده الكرم مولانا وآمر ثم أدوان الكذا دودان تمال عدلتنا. الفصل السادس عشر في ذكر الفواطم اللاتي ولدن رسول الله صلى الله عليه وسلم والعواتق. lii mooy buntu fukkeel bi ak juróom benn buntu boobu Cheikh El Hadji Malick dana la ca wax faatim yi nga xam ne xam nga fawaatim mooy jamu faatima danañu waxit faatimaat jigéen ñi nga xam ne wàccu yaay lañu yore ci yonent bi te kenn ku ci nekk tudd faatima ak awaatik yi buntu boobu loolu la war a wax wal faatimaatu lawaati qad walatna bihi ummu dabiixi wa amrin jaddihi lkarami wal faatimaatu jigéen ña nga xam ne kenn ku ci nekk faatima la tudd allawaati ya nga xam ne qad walatna jur nañ mooy dañuy wàcc waayu yaay bihi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ku ca ndëkk umu dabiixi yaayu kañu naroon a rendi te rendi wuñ ko muy abdullah mi nga xam ne moo jur yonent bi kooka mooy Fatima bintu Amr kooku ci giir Quraysh la bokk jàppal benn Fatima ngoo dégg wa ummuha ummu xubbee wa amrin ak yaayi Amr kooku mooy Fatima bintu Abdillah kooku Qaysiya la dégg leen ma topp de dégg nga de Cheikh wa jaddihi ak jaddihi daf koo dafa atfu bilaa waaw jaddihi xam nga kon boo ne jaddihi mooy ummu amrin te mooy Fatima bintul Xaaris déglul bu baax way wi daf na la ummu dabiix mooy Fatima bintu amrin kooku ci giir Quraysh la bokk wa amrin ak yaay Amr mooy Fatima bintu Abdullah jaddihi atfu bilaa waaw la wa jaddihi la bëggoon a wax nga xam ne kon mooy ummu Amr mooy Fatima bintul Xaaris am nga ñaata Fatima ñett ku njëkk ki ci giir Quraysh la bokk ñaar ñi ci topp ci bani Qays lañ bokk Qaysiya lañ ñu def wa ummuha ummu xubbee summa ummu Qusay yin bintu saadin bi xulfin jaa muntazam wa ummuha yaayam ay yaayi Amr xam nga moom la wax fële rek yaayi Amr moomu mooy Fatima bintul Xaaris kenn ki la dégg nga yaayi Fatima bintul Xaaris ummu xubee ak yaayu xubee mooy Fatima bintu Nasr Fatima bintu Nasr kooku yamaniya la dégg nga bintu Saadin ak Fatima bintu Saadin jaa a dikk na bi muntafami di lu ñu nose bi xulfin ci ak wuute nga am ñaata Fatima bintu Amrin mu jur kan Abdallah kooku ngir Quraysh la bokk Fatima bintu Abdallah mu jur kan Amr kooku bani Qays la bokk Fatima bintul Xaaris moo jur kan jaddihi nga xam ne kon moom mooy yaayi Amr kële yaayi Abdallah la ki ci topp di yaayi Amr di Fatima bintu Abdallah ummu Amrin nga xam ne kon Fatima bii ñu lay wax moo jur yaayi Amr xam nga Amr yaayam dafa tudd Fatima maamam tudd Fatima dégg nga li mu bëgg a wax mooy ummu damaa bañ mu réeral la de
ummuha ak yaayam xam nga moom la la indi daatal foofu rek kon Fatima bi nga xam ne moo jur Abdullah ak Fatima bi jur Amr ak Fatima bi mu lay wax jaddi yi moo ummuha benn lañ nga xam ne kon Amr yaayam dafa tudd Fatima ki jur yaayam tudd Fatima dégg nga waaw dégg nga loo teg ummu xubee di Fatima bintu Nasr kooku yamaniya la ummu Qusay mooy Fatima bintu Saad kooku yamaniya la ñaata Fatima nga am ñeent benn ñaar ñett ñeent juróom nga am Abdallah ki ko jur Fatima la tudd Amr ki ko jur Fatima la tudd dégg nga ki jur maamam Fatima la tudd dégg nga ummu xubee Fatima la tudd muy ñaata ñeent Qusay ki ko jur Fatima la tudd muy Fatima bintu Amrin ni mu tegalooyee laa la koy wax ni mu tegalooyee ci way yi Fatima bintu Amrin ci biir Quraysh la bokk moo jur Abdallah Fatima bintu Abdullah Qaysiya la moo jur Amr Fatima bintul Xaaris moo jur yaay Amr Cheikh Qaysiya la Fatima bintu Nasr Yamaniya la moo jur ummu xubee mooy ummuha Fatima bintu Saad Yamaniya la moo jur Qusay muy juróomi Fatima dégg nga de waaxidatun kenn ca ñoom min Qurayshin mooy Fatima bintu Amrin moo jur Abdallah kooku ci Quraysh la bokk jàppal wasnataani ñaar min Qays ñu ngi bokk ci giir bani Qays mooy Fatima bintu Abdallah bi jur Amr ak Fatima bintul Xaaris bi nga xam ne moo jur yaay Amr ñooñu ñëpp Qaysiyataani leen ñaar lañ ñaata nga am ñett wasintaani ñaar min yamanin ñu jóge yaman fartasimi toppan digal muy kan ak kan Fatima bintu Nasr bi nga xam ne moo jur xubee benn ngo ak Fatima bintu Saad bi nga xam ne moo jur Qusay ñaataango ñaar kon doo am juróom kenn ku bokk Quraysh ñaar ñu bokk ci Qaysiya ñaar ñu bokk ci yaman kooku pare na ci kon lim la njëkkoon a wax ci bunt bi pare na ci mu ñëw ci xaaju ñaareel bi inna al awaatika tis'un adduhunna kama fi l jawhari wa fi l qaamuusi la tahimi inna al awaatika wér na ci nga ne jigéen ñi nga xam ne kenn ku ci nekk nampal la yonent bi te tudd aatika tis'un juróom-ñeent la adduhunna seen limba tis'un juróom-ñeent la kama fil jawhari yi ni muy ñëwee ci téere boo xam ne dañ koy askane ci boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax jawhari wa fil qaamuusi ak qaamuusul muhiit mooy bi nga xam laa tahimi bul def le kon boo demee ci ñaari téere yooyu dañuy wax ne jigéen ñi nga xam ne ku ne aatika la tudd te nàmpal yonent bi seen lim bi juróom-ñeent lañ wax jooju jeex wa adduhunna kama libni l asiri yabun fihriyataani salaasun min sulaymihimi wa adduhunna seen ab lim kama libni l asir boo demee ci taarixu ibnul asir boroom xam-xam la bu mag la bi bindu ci histoire moom nee na du juróom-ñeent ñu ne ko ñaata la mu ne yabun fukk lañ ak ñaar lu mën a am fihriyataani am na te ñaar ñoo xam ne ci giir Quraysh lañu bokk salaasun ñett min sulaymihim ñi ngi bokk ci giir bani sulaym du juróom ñooñu nag la Maodo di wax xam nga aatika yi juróom-ñeent aatika bintu hilaal ci Quraysh la bokk aatika bintu yaxlut ci kinaana la bokk aatika bintu saad ak aatika bintu hilaal ak aatika bintu murra ñii mooy juróom yim lay wax déglul aatika bintu hilaal mooy ki ci njëkk kooku ci Quraysh la bokk du benn aatika bintu yaxlut ci Quraysh la bokk amuloo ñaar kookoy fihriyataani jàpp nga ko de aatika bintu saad ak aatika bintu hilaal ak aatika bintu murra du ñett ñooñu min sulaymihim ci giir bani sulaym lañ bokk ndax leer na dégg
adwiyataani moom nga al ula léegi nag bi nga amee juróom te al ula mooy numéro 1 al ula ku njëkk ka muy Aatika bintu Hilaal du mooy ku njëkk ka foppul leel amatul wusta moom mooy bàjjenu ko ca digg ba mooy kan troisième ngay jël mooy Aatika bintu Saad kon Aatika bintu Hilaal mooy bàjjane Aatika bintu Saad loolu leer na mu ne wasaaniyatu neel ku ñaareel ka mooy kan Aatika bintu Yaxlut loolu la la wax qul neel innaha moom amatul uxra mooy bàjjanu ko ci mujj muy kan muy numéro 5 muy Aatika bintu Murra bilaa waxami ci lu dul def la leer na ci sa bopp dégg nga loo teg pare gu ca de adwiyataani wa man tu'za ila asadin qudaatin wa xudaylin tumma addihimi adwiyataani am na ñeneen ñaari jigéen yoo xam ne ku ne Aatika la tudd ñu di ko askane ci giir bani Adi muy Aatika bintu Aamir ak Aatika bintu Adwaan soo leen boolee du ñaar Aatika bintu Aamir ak Aatika bintu Adwaan ñoom ñaar adwiyataani ñaar la ñu ñuy askane ci adwiya waman ak jigéen joo xam ne Aatika la tudd waaye tu'za def na askane ko ila asad ci giir bani asad dégg nga de xudaatin ak koo xam ne dañ ko askane ci giir bani xudaa dégg nga de loo teg wa xusaylin ak Aatika boo xam ne dañ koy askane ci bani xusayl summa asdihimi topp beneen Aatika boo xam ne dañ koy askane ci giir bani asd xam nga yokk nga ci ñaar muy adwiyataani ak bu ñuy askane ci asad ci siin su wow sa muy ñett xudaa kuñ fay askane muy ñaata ñeent ku ñuy askane ci xusayl muy ñaata juróom ak asad muy ñaata juróom benn soo ko booleeg juróom ya nga amoon looy am fukk ak benn xam nga léegi nga jege ibnul asir de bokkul ak borom xaamusul muhit ak jawhar yi ñoom lu ñu waxoon juróom-ñeent dégg nga kada naka noonu kinaaniyatun koo xam ne dañ koy askane ci biir bani kinaana fukk ak benn soo ci yokkee benn ñaata la fukk ak ñaar yaa ngoog wala déet kon matal nga fukk ak ñaar wandim na nga nose bihin na ca ñoom waqul na nga wax lakin waaye ala gayri tartibin ci lu dul toftale minal kalimi ci ay wax Maodo ne xoolal nii ma la ko indilee nga xam ne toftaloowut noonu danaa la ko indil ci yeneen way ñu toftaloo dégg nga de kon li ma bëgg mu leer ci bopp yi mooy Maodo waxoon na la ne ñii nee nañ juróom-ñeent lañ ñii ne fukk ak ñaar Maodo indi na juróom-ñeent yi indi na fukk ak ñaar yi dégg nga de léegi nag mu ne na ma la ko toftalee toftaloowuñ noonu waaye nag xaaral ma indil la ko ci nam toftaloo ci ay way wa gaalibin yaxludin bintu hilaalin waaw kay uhaybun kaana waaliduhu ummu umaymata ummu taymil karami bintu hilaal muy Aatika bintu hilaal uhaybu kaana nekkoon na waaliduhu di way juróom wu góor ummu umayma ngeen def ummu umayma yaayi umayma mi nga xam ne mooy bàjjane yonent bi ummu taymin mooy yaayi taymi alkarami ka di aji tedd ñu dem lu ngeen teg waxaali wa gaalibin muy kan Aatika bintu gaalib yaxludin Aatika bintu yaxlud saadin Aatika bintu saad hilaal Aatika bintu hilaal wa murratin Aatika bintu murra wal awqas dajewuleen ak moom fee waaye ci awaatiki la bokk
Atika bintul Awqas man duumun ku ñu nose la bi silkihim ca seen rànk ma ca la bokk wa aamirun Atika bintu Aamir summa Adwaan topp Atika bintu Adwaan kadaalika noonu Asdun wax na la ko ca gannaaw mooy Atika bintu Asd Rasdaanu ak Atika bintu Rasdaan Duudaanu Atika bintu Duudaan Cheikh El Hadji Malick ne tàmma mat na al addu limba laa tanami bul nelaw nelawi sàggante dégg nga de ñu dem banu sulaymin ida ma faaxaru nasaban tafaaxaru bi rasulillahi bil qadam banu sulaymin ngir bani sulaymin yonent bi daana wax ne anat nun min sulaymin ida ma faaxaru bu ñu puukare woon te wala ñu tiitaru nasaban ci askan tafaaxaru dañuy tiitaru bi rasulillahi ci ndawal yàlla li sallallahu alayhi wa sallam alqadami ka nga xam ne mooy aji jiitu wa fi lxadiisi anat nun lil awaatiki min sulaymin surafa ya xusna faxrihi wa fi lxadiisi boo demee ci xadis da nga dajeeg moom yonent bi ne ana man ibnun doom laa lil awaatik ñeel ay jigéen ñoo xam ne ñii nee nañ juróom-ñeent la ñii ne fukk ak ñaar kenn ku nekk ca ñoom Atika la tudd min sulaymin am na ca ñett yoo xam ne ci bani sulaymu lañ bokk ashurafa ña nga xam ne dañoo tedd Cheikh Al Hadji Malick ne yaa xusna faxrihimi woo naa rafet ak seen puukure kuy puukure woo ci kenn lu dul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lahum mafaaxiru shatta kaana adduhumu fi lfatxi alfan fa yaa bushra liwaa'ihim lahum ñeel na leen ñoom bani sulayma mafaaxirun ay puukure ay tiitar shatta yu bari te wuute kaana nekkoon na adduhum seen limba fil fatxi ci gazwatu màkk bañ koy ubbi alfan di junni lañ woon Cheikh Al Hadji Malick ne fa yaa bushra woonaa mbégte liwaa'ihimi ca seen drapeau ba ñoom ñoo yoroon drapeau ba nga ne nu meloon Maodo ne qad kaana ahmara fi taqdiimi fusta ala jamici alwiyati nnaasi kullihimi qad kaana nekkoon na seen drapeau ba ahmara di bu xonq mu ne fi taqdiimi nekkoon na ci jiitu ala jamici alwiyatin ca mbooleem drapeau ya linnaasi neel nit ñi kullihim ñeem ñépp fusta yàlla na nga am li nga bëgg